juróomi weer ci ginnaaw peuple sénégalais yan ñeneen mooy président Bassirou Diomaye Faye booy yanu nag baax na nga xam li ne ko yónnil inspection générale des finances mu xoolal ma juróomi at yu weesu wi alalu réew mi nan lañ ko yore woon ak liñ ñu fi bàyyil ndax la ñëkk ci dossier passation de service yi mooy joxlante leng yi ndax liñ ñu fi bàyyil mooy li nga xam ne ni mooy dëgg loolu nag dafa méngoog li nga xam ne ni Sénégal d'accord na ko ànd kook yeneen pays yi mu bokkal Union économique monétaire et ouest-africaine mooy ñi bokk franc CFA daanakaam Sénégal am na loi boo xam ne ni jël na ko ca loi bi li muy wax mooy lii heure bu nu amee président bu keneen remplacé ci ñetti weer yi nga xam ne ne topp na ci prestation de serment mooy jël na lenge yi war naa saytu koppari réew mi war naa saytu budget bi war naa saytu bor yi te loolu lépp dafa war a nekk ci benn rapport bu gouvernement di préparer jox ko Cour des comptes et Cour des comptes am na ñetti weer pour fësal ko pour ñëpp xam li ci ne loolu nag ñi ngi ci ndax ñetti weer yi pour inspection générale des finances liggéey na ci joxe na rapport bi liñ ci gis moom lañ leen di sottil fileek ñu koy tas jub-jubal jubbanti bi li ci son excellence le président de la république teg mooy lii mooy lépp leer goo xam ne sunu digganteeg askan wi la sunu digganteeg ñi niy jëflanteel bitim réew ñi nga xam ne seen kóolite tax nañu indi seen alal ci biir réew mi loola tax itamit bu nu tolloo fii ñu toll war a jël aw sas yanu ko dafa baax ci ñu xam lan moo xew régler compte yi ba mu leer pour mën a xam fu nu jëm ndax loolu dañ ko soxla pour li ñu war a tabax ëllëg ànd koog askan wi muy projet bi ñu teg ko ci yoon woo xam ne ni dëgg la démarré ni ko premier ministre waxe dëgg ci lay wëye te bis bu yàlla dogalee mu jeex ci dëgg lay doon looloo tax itamit lii président santaane premier ministre jox ko ndigal ministre mi ñu doxal ko day mbir moo xam ne ni day wax ne fii la ñuy déparé gaa loolu kenn du ne yoon wu yomb la ndax bu doon yoon wu yomb mën naa am ñi fi jóge def ko yoon wala wax ne mën naa jur lu ne waaye lu mënti jur dëgg moom du la xañ leneen lu dul mooy mujj bi nu xoolee mbir yi li ñu gis lii la mooy ne bor bi ne Sénégal yoreel na ko nekk na ci ndoddam weesu na lool li ñu bind ci kayit yi ñaareel ba li ñuy wax déficit budgétaire mooy lan mooy ne gouvernement bi dana jël impôt gouvernement bi dana jël droit de douane loolu mooy xaalis biy dugg ci biir kees gi te ci loolu ci lay faye salaire yi ci lay tabaxee tëli yi hôpital yi ak yeneen mooy ne daal lépp loo xam ne lu ab gouvernement di liggéey la ca la mu jot la bu paree seet nu mu koy dépenser suñu réew yi nag li nga xam ne ni daanaka am de suñu réew yi sax ab état boo gis même état ya gën a rëy
am na lu ñuy wax déficit budgétaire mooy ne ci at mi ngi mel ne 2024 li ngay jot ci diggante l'impôt ak droit de douane boo ko méngaleeg yow li nga war a dépenser da nga gis ne li ngay dépenser moo ëpp la nga yor loolu la ñuy tuddee déficit budgétaire te loolu da nga ko war a wuti li xew nag mooy ne période 2019-2023 gouvernement bi buñ ko doon misaal day jàpp ne 1000 francs yu ne man bi ma ñëwee jël li ma war a jël bi ma ko xoolee yore naa luy tolloog 950 francs fukki dërëm rek laa wuti ci bu dee samay dépense ñaari téeméer la ma jot ci l'impôt ak droit de douane toll na ci 950 man fukki dërëm rek laay lebi mooy à peu près 5% mooy sama déficit mais ba nu ko xoolee ba xool ko danoo gis ne wàññi nan ko lool ci loo xam ne lu nu nëbb la ndax au lieu que déficit bi mën a nekk fukki dërëm dem na ba luy tolloog ñaar fukk loolu nag li muy indi mooy ne bu desul lu dul wax ak ñi nga war a waxal ñu ñëw na la yow kët fu sa déficit toll daanaka am képp ci ñun ku lay leb si da nga seet ndax mën naa fay te li tax ñuy xam ndax nit mën naa fay mooy ndax lim lay déclarer ci li muy jot ci l'impôt ak douane ak la muy dépenser est-ce que wax na la dëgg ci li nga xam ne lan moo ci ëpp loolu nag li feeñ mooy ne gouvernement bi fi jógee daa wàññi yëf yi daf koo wàññi mooy ne waxul la xew bu nu ñëwee ci mbiru bor yi ndax bor moom képp ku la ko lebal dalay topp seet ndax mën nga koo fay te lan la koy seete mooy ne ndax yaa ngi yokk say bor looloo tax bor toujours dañuy xool nan la toll ak alalu réew mi li muy liggéey ci alal ci at mi dañuy xool digganteem ak bor ya bor bu ëpp la ngay liggéey mooy ne dëkk boobu daanaka am fay bor rek lay dunde mooy ne day demander ay génération yi ñëw nan ñëw jox fay boru ña nga xam ne ñoom ñoo jëli bor ya loolu nag buñ ko calculer mooy ne suñuy bor ak sunu alal ji nii nga xam ne danañ ko liggéey cim at gouvernement bi la mu déclaré woon buñ ko xoolee daf ko wàññi mooy ne bu fekkee ne suñu alal 1 milliard la ñu ne ñu li ngay lépp mënul nekk lu dul 700 millions loolu le Sénégal tënku digganteem ak UMOA bu dee alalu réew mi 1 milliard la 700 millions waroo ko weesu waaye dafa dem ba bi nu xoolee danoo déclaré woon ne daanaka am ñoom ñi ngi ci 650 millions waaye ban ko xoolee weesu nañ ko presque ñi ngi ci 830 millions misaal la rek mooy ne waxuñu respecté wuñ lanu tëlal ci charte waaye weesu nañ ko te loolu risque la ci wax ko waaye risque la boo xam ne danañ ko jël ndax ki lay lebal nga ñëw ne ko yow lan la doon wax du noonu loolu dëgër fit la